Léegi yow papa du am na sàcc buñ jàppoon fii Korog. Waa. Nuñ ko def.
Awa, tégal nañ dem bu baax de. Mais yow kenn dula def non. Kula def non woma. Woma. Ma wola. Woma. Ma def intervention. Hein? Oui ma. Dama luti xar. Xar mom bëgg na nga utal mako. Xam. Waaw, xar. Lég buma joggé dina fa dem. Hein? Buma joggé dina uti xar papa nak man dama solo la wax dé dama lay wax lu leer nak pofton japp ci uti xar ñu dundé papa bu wax yi bari man dama koy bayé wa bul ko ba pofton bari nga histoire pofton bari nga problème an kay dina uti xar kay jeex na té wuy ma da nga sangu tay sangul deng waaw wuy ma mom na nga waxar rek wa wuy ma sa yaay fu mu dem maar mako xam xamoko sama yaay mom fan la ma waxon la dem sax patena ko de amna fu mo waxon man dal popton sa yaay du war nga wax ak mom sa yaay du war nga wax ak mom bo yere de keur popton muy dugg ci keur do la fa fek bu yagge dalay fasé dang koy nok bo ko doxé ma yo sa yaay dama ko xam nga ne sa yaay sumu ko mënon dara ba tay full de kan yow neewuma legi modou andi fa ay ya lol la wax yow mom say wax waxumako ba mané modou yow fan nga jëlé xaar mère dama ko jënd fo jëlé xaaliss ko jop dama ko jop yow bo andé xaar tamuy jup kessé do ko yew jott bi ku nuyo ma fay la nga jël ko dugal ko ba ca neegi paréwul yé ruxu dugal ko ci ruxu bi amodou nit ni seeni beut ak seen lamine ken munu ci musu no bu don lol man ma mut ci duguma ci ñom ñoy dugg ci man waye bo ënde xar yew ko fi munu fat ci digëtu ku dugg nu yo xar mi fay la ñu xamni amna tabaski waye dukk be nga ko duggal mo la ndam sama xel mi buma duggal ci waxi police buma waxat ci duggal ci bu waxi tribunal ah mère police ay police yoy du ci am ah man de dama ragal police duma nitu kasso dama reuy xajuma ci prison buma fi indil benen wax lolou ci ma ñew dama genn da am business bu muy diyent modou luy business la ana añ bi mi wi añ baangi fe ñewul añ doga dem kon wa ma ñew li fat fat la ko deggal fat fat wa demal ñew